ànd ak Weer Wi TV. yaa kaafiyan shaafiyan. Weer Wi TV. waxuma politique nag damay wax kilifa gu yàlla tànnal boppam te tàgguwul kenn teg ko ci béréb respecté ko ngir yàlla ma ko fa teg parce que respecté ko mooy respecté jëfu yàlla ci kaw suuf te lu yàlla def rek war nañ ko fonk bu jëloon benn dof tey samp ko ni mooy borom réew mi mënuñu lu dul topp ci gannaaw dof ko ku am sa ndox sang ko ku am sa mburu jox ko waaye ñu topp ci gannaawam ni yàllaa ko fi teg ñun yàlla def na sutura xëy na àddina ku ciy dund jëf-jëfu àddina waaye xeruñu ci politique waaye du tere nag politiquement ku fi yàlla teg rek cër ba ñun dañ ko respecté di la ñaanal nag ndax waruwaay la ñu ne ci kaw ci waruwaay la ñu nekk nga amee baar bi di dawal war nañ la ñaanal ni ko Cheikh El Hadj Abdoulaye daan ñaane yàlla bu pën a toj yàlla bu baar de couplement dog yàlla bu oto chaviré yàlla bu chauffeur juum yàlla bu kàmb am ci yoon wi yooyu yëpp ñu di ko ñaanal pour bëgg réew mi ñoŋ réew mi kenn moom ko ñëpp ko bokk waaye nag moom lañ ko teg ci loxoom mu mel ne yàlla yëg na ñëpp waaye moom la wóolu teg ko ci loxoom yàlla xam kon mënuñu lu dul ni lii ko yàlla defal yàlla xam lu tax mu def ko waaye yàlla nañu jik ñun ñëpp wazul lan bil xusaamaati salli ala sayyidin sara wa kana sara sana'uhu wa sara bayna tibaqati